ak Senevision.com, la crédibilité, notre credo. Senevision.com, kumpa tàggoo gi. Fallou Diop njiital mouvement bi di Madakaw nekk ku ñu ràññee lool ci wàllu politique ci département bu Mbacké àllarba ji yemook ñaar fukki fan ci weeru mars atum 2024 ji ay dons social yu am solo lool daal di jagleel askan wi rawatina ñi nekkee ci mouvement bi di Madakaw ci bileb ndaje daal dinay feddali bu baax àndam ak candidat bu coalition Benno Bokk Yaakaar. mouvement Madakaw nag jël na engagement ci Amadou Ba incha allahu rabbi nii ñu toogee soxna yaa ngi nii li ñuy xaar mooy la 24 ñu sangu ba set teel a génn 8 heures ñu dem woteel Amadou Ba dem togg ndogu xaar bàcc yi ñëw bu baax waaw affaire yi wàcc ñuy bàcc au niveau national. taxawaayu Amadou Ba ci xalif général des Mourides nekk lu Fallou Diop di rafetlu. bi ñu defee passation de service ak Sidiki Kaba dafay def déclaration kenn faat place mbooloo ma ñëpp di ko xaar mu ne du ma wax ci politique te déwuma ci sama sëriñ sama waajur sëriñ Mountakha Mbacké mu ñaanal ma. génn ñëw ci sëñ Mountakha ñaanal ko joxañ ko. ngir saafara jafe-jafey ndox ci Touba loolu nekk bëgg-bëgguk candidat bu coalition Benno Bokk Yaakaar di Amadou Ba Fallou Diop bu ñu sukkandikoo ci ay kàddoom muy xamle ne loolu rek jar na waa Touba votel Amadou Ba. soxna yii toog root nañ ba sonn nabu Touba bi ndox yi ni jënd parce que xamuñu fi ñu koy roote Amadou Ba taxaw jël engagement na yéen waa Touba bu leen ma falee yéen waa Touba balaa weer wi ngeen ma falee dellusi ma jëlee la tegeer kon nag andi ko fii ci Touba ngeen di naan ndox mu neex dama ne loolu doy na sëkk ñu jàppale Amadou Ba fal ko. mu jot a andi ay révélation ci candidat bu Pastef di Bassirou Diomaye Faye. Bassirou Diomaye Faye mii di candidat Ousmane Sonko Serigne Falloum sëñ Bassirou moo ko tudd ci ay loxoom leewu ko tuddee ko sëñ Bassirou moom Serigne Touba. Bassirou Diomaye Faye dem université bee di jàng bàyyi fi yoonu murid gii dem topp la leen bi sëñ Mountakha nekkee xalifa général de Mouride ak léegi Bassirou Diomaye Faye ñëw Touba siyaara sëñ Mountakha li mu daj ci Sonko ngir mu génn ci kaso bii li mu daj ci Bassirou Diomaye Faye ngir mu génn ci kaso bii li mu daj ci Sénégal yéen tëj ngir ñu génn ci kaso bii Ousmane Sonko bu mënee génn ci kaso bi Bassirou Diomaye Faye génn ci kaso bi mu ànd ak Ousmane Sonko ñuy wër Sénégal siyaara si wut sëñ Mountakha demul Tiwaawan demul Njaasaan demul Lawla Ñaseen ñii ku leen jox réew mi ñu tas diine bi nañu waxante dëgg Ousmane Sonko bi mu génnee di campagne ak léegi amul benn kër kilifa diine gu ko nit gis mu taalal koy loxo na ko ñaanal moom a jël Sénégal. ci campagne bi lenn ci ay violence yoo xam ne jot nañu ko nemmeeku moom Fallou Diop di ko ñaawlu waaye mu dut ci baaraam coalition Diomaye 2024. benn coalition benn parti ñoo fi indi violence mu coalition Diomaye ñëpp gis nañ image yi suñu frère Amadou Ba barki démb bi mu daje Khalifa Sall dañu bokk ndey bokk bàyyi noonu la demee démb diggante ba bu Abdoulaye Diome nii lañ def Cheikh Bara Ndiaye dem Darou Moussi na day humilier Mamadou Diagne Fada nan ngay fekkee koo xam ne doomu Darou Moussi la dëkk Darou Moussi yaakaar Darou Moussi ak Diagne Fada li def ci réew mi nga da koy fekk dara mais seen i dàll lañ ko bàyyi Cheikh Bara Ndiaye bi mu dem ay dàllam la bàyyi Darou Moussi daw waxat mais yeneen parti yi nekk allié yi gis na leen ñu ngi durale seen campagne normale suñu frère Amadou Ba moom ba mu juddoo ba léegi kenn mësu ko xam ci jëf ju ñaaw kenn mësu ko xam ci wax ju ñaaw mooy profil du Sénégal mooy candidat bi gën bii Amadou Ba jërëjëf. kilifa yu takk lool ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar teewe woon nañ lu ñu mel moom Fallou Diop jot naa sant bu baax képp koo xam ne journée sociale bi mu doon amal jàppale nga ko ci waaye fàttewul benn yoon ñi mu àndal ci mouvement bi di Madakaw nga xam ne seenu ànd boobaak léegi nekk na lu yàgg lool ci diiru fukki at ak lu tegal. fi may jeexal ak sant nag di ko jaarale ci ñëpp ñu sant lama mooy mouvement Madakaw ñoo ngi nii barke Serigne Touba ba heure bii di dellu si déwén su ma leen waxuloon bu leen dem kenn du dem ngor la ñu àndee jom la ñu àndee fulla la ñu àndee personnalité la ñu àndee. moom Fallou Diop fas yéene wéyee ay activité ngir jàppale candidat Amadou Ba ba mu am ndam ci département bu Mbacké. ak Senevision.com, la crédibilité, notre credo. Senevision.com, kumpa tàggoo